ay waay masa waay masa lii moo ko góor sax masa ay waay waaye jongo ma waa lii moom kañ la nii ah Maymuna lii moom lu ko waral nii jongo ma daal mu ngi bu ko Ablaye Kane takkalee wujj ba léegi daal mu ngi nii ñu ñëpp a jaaxle sax jongo ma yow itam bu ñu def nii yow itam nag ah jàmm rek kat xew nag defuma junne jàpp ma ay pantongul ma dërëm taluma lu bokkul dërëm dalu mu ne maa la ko wax Maymuna bu xam nga comme que moom mooy def cinéma man mënuma laa wax dara mais comme que wax na la nag dëgg la dara jotu ko Ablaye Kane damaa takkal wujj te da daan yàgg di wax naa ma jongo ma duma la takkal wujj ma man sama kanam man sama ginnaaw tey mu xëy rek takkal ma wujj baa doon faaw ma def samay feem ba mu fase ko dem naa ci sëriñ ba kon yow mu ni ma bul def dara lii say feem moo la ciy génne sëriñ mënu ci dara moo tax ma nekk samay feem gis nga wujj daa am moment boo koy takkal sa jabar am moment boo xamante ne sa jabar da koo dépassé boo nekkee sa jabar yàlla di def ba amul leen dara amul leen dara mu lay muñal di la muñal nangami at ngeen di ko sëy dem ba yàlla indi wërsëg da ngay bëggal sa jabar waaye doo dem di takk wujj naan da ngay bëggal sa bopp di toroxal ki nga xamante ne moo la doon muñal loolu dëgg te du yoon li ci topp ku dem mag mu dem ba màgget loo koy takkale ci wujj di ko doyal rawatina ñu dem takk xale bu ndaw indi ko mu nekk ci biir kër gi di la torturer xam nga loolu dafa mettiwul ba pare sax wax gi sax li koy tëj mooy wujj boo koy takkal nit danga koy takkal ku ko àttan te jonga ma àttanu la wujj man mii àttanu ma ko man moom xam naa ne bu ñu ma ko takkalee damay dee ëpp daa def ay yee yu man Seydou ma takkalee wujj mooy dee naa damay dee yow am nga fulla man damaa bëgg jéeg bu am fulla jéeg bu capable te lii nga def nii neex na ma yaa ngi dégg li ma la wax munaas bu mu la ëpp fulla bu mu la ëpp fayda nii mu def nii jógee këram fay ñëw toog fii ndax di bañ wujj defal lu mel noonu du sa xarit la sa doomu ndey fu mu kub moo baatu fa defal lu mel noonu fayal ba ci lan la man takkaluñ ma wujj sama jëkkër jotewu ma ak moom dara lu may fay di def dangaa amoo loo gis leen am na fu muy commencé mi ngi ci yoon est-ce que xam nga loolu moo ci yoon bi ma ne fayal nga dem seen kër boo demee seen kër toog fa Seydou mii dina xam yow yaay kan laal la ñun pël yi dañuy bañ fay de bañ fay ba ci la buñ la muuree dee rek waaye fay moom ma ni la xoolal gis nga jigéen nag bu dul fay kenn du la respecté sa jëkkër du xam ne yaay kan góor dañ koy yar de góor danga koy yar tegaleel say bagage ne mott fële seen kër tooge fa kii bu mu la ëpp ful la boo bëggee dégg dëgg laa la wax de defal li ma la wax fayal man nag maa ngi dem waaw baax na dinaa ci xalaat gannaaw na nga def cuuj waaw cuuj naa yow waaw man la yow di nga def ma la mu mel ni fii yow loo dégg loo dégg yow wàccal ci suuf ay waay Samba ku doon laajte faali ngoy a ngi nii gësëm may ma tuuti ma uppa yaa nekk nii waaw yow dangaa amul jom yow retiré naa sama plainte waaye xam nga ni yow jaruloo ko gis nga kii dangay wax ak moom man du ma moroomam fa ma ko delloo woon nag mën naa ko faa delloowaat lu leer laa ko wax dafa am fu ma jaar ak moom di ko jàppale di ko dimbali tey bu xëy bëgg a weere yow amuloo dara looy wax xam nga lu ma la yëga yow nga ne ko dégg nga bu baax li ma yow damaa yaakaaroon naa yow lii doo ma ko def yow waaye dinaa la yëgal ñaar gis nga sa aawo lu mu la far bul fàtte ni suul ñaareel du ko teree xeeñ te gis nga troisième femme xaju fi man de sañse naa te xaw ma la maa ngi sol lu rafet te xaw ma la man ay lu xew ay waay ay jong jong ma yeewu naaj naa damay soggee dégg sa jëm gisuma ka loolu dañ na tey waaw yow lay wut si kaw loo fi def kii lan lay def ci kaw kii sëñ Fallou la moo ci kaw sëñ Fallou la toog la foofu ak kon tooga
ay yow jong moo yow sama xel ñëw na. ma xool leen mun maa toog bàyyi leen ma taxaw fii di ko gis sama xel di daal. léegi nag fu mu ko problème yi yow kii. teel ma fukki gaynde wër. ab ragal du ca naan fit waa day maas. jongo ma. kaa jox ma résultat ndax yaa ca naan waay. naan kay moo ca naan kay. naan dina naanaat. comme que liñ doon lijjanti yëpp sotti na wax nañoo Ablaye Kane ba pare. waaw léegi xëy yow sëy ba lijjanti nañ ko tas na. léegi lu nu bëgg mooy dinañ ko jox 500 000 francs mu waajal fii fukki fan wala fukki fan ak juróom delluwaat néegam. waaw. mën naa wax. xam nga lu ma lay yëgal bu ñu fontoo Sëriñ Fallou Rahman bu la toogloo ko dangay toog bu ne day dégg digal xale day dugg ci problème bu xale. ba nga tëj sa gémmiñ laa may munoo bàyyi jàmbur mais bàyyil xale bi yow kii xale bi ku jug kii dofam gi yëpp ci digg ginnaaw la ko xët yow ngay sànni xet mais bàyyi leen jàpp Cheikh. Seydou yow mën nga naan fichier. déedéet c'est. ak li ma la muñal ci sa kër gi yëpp sa kanamu naw la yii nii toog joo nga ma di sama naw la nga ne ma fichier tuuti mii di sama doom nga ne fichier ak doom yi ma jur ak yow yëpp ak kër gi naqar gi ma fi am di ko muñ dépense bu manqué lépp ak sama këlu boobu di gis nga ma fichier Seydou damay fay. fay rek. lijjanti wu ma la problème fii nii lan nga ma xool ku ne na nga gérer sa problème. Ablaye Kane wax ko kii mu ngi fay. Makh Faye waaye déglu Makh Faye fii xam nga ne lu fi mës a am lu nekk rek yaa ko ñaari dof du baax. bu topp sa jikko ko topp moom xool ma ci xool ma fase nga wala fase woo. léegi baax na ma dem rek léegi. donc lu ñëw rek këpp sama kaw. lu ñëw rek jëntal fase googu ba pare jëntal googu yow laay waxal. fase nga wala fase woo. fase na yàgg na moom kay fa. fase na bu yàgg. fase na dee. Seydou. Seydou demal. kon mat na. ay waay ay jon ma ba dóori léegi Ablaye comme que waxtaan nañ ba pare dinaa joxe 300 000 Seydou joxe 300 000 Ablaye nga joxe 400 000 1 million ñu jox ko mu waaj boo paree nga dem dellu sa biir ne comme que li nga doon wax kay am na sëy ba tas na jeex na dama nga ñibbi. Makh Faye ma ne xam nga lan la laa la yëgal kii du Njaay te Njaay booy wax ak moom danga koy wax Jóob mu dégg. yaay damaa bëgg nga déglu ma. jonga ma dof nga wula dofoo. dof pire. jeex na nga takkay ne. du dégg nga. dégg nga yow yaa gën a xam ne law bee neex a jàngali naar. lu jëm ca fee nag tey naa leen ci wax lu mel ni midi maa ngi jéem ay pexe waaye leen de dinaa leen ko xamal faseeku ma de. waay Samba kenn mënu ci dara ne moom parce que benn wax xam daa la wax. yow saytaane bu rëy nga. yow Makh Faye nan nga fi bàyyee problème mu dof lijjanti woo ko dem ci may di ko lijjanti may dana da koo daal. loo xam ci dof. man dof bi nga bàyyi fi samay problème lijjanti woo ko dem di lijjanti problème mu may. dara su ma melee na yow nag. su miste jógal. jógal. fii. walla. dangaa saytaane sa sikkim bi mel ni Jeenu Jaay. nga fekk tey ba sa baaraam yu wet. fii. jongo. tarxindaa tàndar. Seydou. tarxindaa. Seydou. feccal. ok damay feccal. tarxindaa tàndar. Seydou. Seydou. Makh Faye Seydou sonn naa. Makh Faye daa xal muus mi kër gi sonn naa.